yaa ngi koy wax daanaka te duggoo ci bu baax a baax mooy fii Ousmane Sonko di waxee rek ni sécurité bi nga xam ni dañu ko jagleeloon ki nga xam ne mooy Mame Matar Gueye Jamra moom ci boppam moo ni leen nañu dëpp bu nu ko sécuriser waaye it daal ni amul benn prérogative liste boobee nga xam ne rek moom la ni moom la daal di yor te daal di ci wàññi ndax léegi mi ngi ni 635 personnes lañ ndax ñenn ñi tuub nañu ñenn ñi ci des sax ña ngay jiite jàkka yaak jumaa ya donc liste boobee nga xam ne moom la yor moom gis nañu defaat na sortie génnaat na nee na waxul benn yoon ni dafay publier le site mosu ko wax tey Mame Matar maa ngi jéggalu dëgg yàlla sëñ bi ñun ñëpp ñu ngi jéggalu waaw sëñ bi ñu ngi jéggalu baax dëgg yàlla sëñ bi laay ndeysaan wax dëgg yàlla père ñoo ngi jéggalu temps yi newoon naa la yaa xew mais sa ñàkk xewatoo léegi Ousmane Sonko yàqal la xewatoo bi tax na démb est-ce que xam nga yëg na dem na ci plateau bu ne démb fekk nañ ko këram wax dégg nañ ko micro bu ne ba guddi xam fa la teere boo seetaan ba mu jeex 2S la teeree nag démb ci guddi xam nga nag tey fan la jaar mais baa yëg nga ni Mame Matar man démb laay door a xam en réalité ne Mame Matar ci ay incohérence képp la Mame Matar doon nekk Mame Matar ndekete ci ay contradiction dëggantaan la Mame Matar ne démb maay seetaan Mame Matar di noter Mame Matar maanaam Mame Matar démb bu fekkoon examen la doon def du at mi démb te dama koy daax ci benn émission laa la wax ma la du ma boole ay émission de benn émission bu Mame Matar toog ma koy déglu bu baax foofu bu ma ko doon notel foofu danaa ko daax dama koy moyen di ko xaar beneen sortie boo xam ne dama ciy jël point ndax ñàkk mën a am moyen fi ma ciy njëkk poste bi yéen a ngoy fàttaliku bien sûr poste bi ay waay soo leen ko projeté woon soo leen ko tegoon réseau ma indiloon poste bi ñu demaat ci poste bi xam nga moom wedd na nee na masul wax lool léegi poste bi bu fi tekkoon fii dañ koy analyser dañuy analyser poste bi ñu wax ak borom xel yi bu nekkee ni texte bi parce que poste bi mu ngi lay xamal ne très bien liral Maître Seydou Diagne un des avocats de Jamra vient de nous joindre depuis Paris pour nous demander d'attendre son retour de voyage avant de publier da ko bind en majuscule publier la liste des 650 góor jigéen comme Jamra l'avait fait en 1985 avec Maître Babacar Niang pour la liste de 25 francs-maçons avant de la rendre publique. Très bien léegi ñu wax ak borom xel yi lii tubaab la du ay jaax bàyyi ko fa lii tubaab la du ay fo tubaab la léegi dafa am partie boo xam ne dafa am solo trop mooy pour nous demander d'attendre son retour de voyage avant de publier la liste des 650 góor jigéen avant de publier autrement dit que ne da ngeen war a publier mais avant de publier il va falloir que ñu xaar ko point d'exclamation c'est ça ci exécution la war ba pare comme ni nga ko waxee point d'exclamation lettre capitale Maître Seydou Diagne ci boppam nous boobu noonu xam nga ñan lay remplacer dañuy jàng tubaab la ñuy waxtaanee Mame Matar ak ñoom ko seqal Jamra léegi kii bind moo tax mu ne nous parce que moom mooy bind waxul vous est-ce que yaa ngi comprendre waxul eux waxul de les attendre ba léegi nous la yam kon ki ko wax ak ay ñooñam ki ko wax et consort et compagnie tubaab la ñuy waxtaane de wallaay ndeysaan bàyyil ma ko fa pour nous demander d'attendre son retour de voyage avant de publier la liste nga def ko lépp nga def ko lettre capitale avant de publier la liste des 650 góor jigéen autrement dit que ne yéen da ngeen pare pour publier waaye avant ngeen di publier avocat bi woo na leen ne leen xaar leen ba ma ñëw waaw xaar leen ma kon pare nga pour publier bien sûr kon Mame Matar bu ñëwaatee ne la mosul wax ne dañuy publier loolu incohérence la contradiction la waroon ak lii xam ne moom moo ko jàllale waroon ak loolu dañuy continuer ba léegi ci incohérence la ko Ousmane Sonko wax moo ko metti nag parce que wax na ko fépp loolu da koo metti le fait que Ousmane Sonko ne ku fiy nekk waaye naan da ngay publier naa nga ay liste nangam waaye ñu lay jox ay garde nangam loolu daf ko metti wax na ko fépp ba d'ailleurs sax toog na ba wax démb ne moom appréciation am li mu ko jox mooy Ousmane Sonko léegi ku wax wàllum homosexualité daf lay attaqué wax na ko waaw ndax instant bi xol bi dafa jeex ndax force de l'ordre yi nekkoon ci wetam ñu ne leen déedéet manta ne dafa jeexal xolam léegi nag tey si série d'incohérence laay dugg ak yow ay borom xel laay waxal soo ndax tey sama téléphone day génn xam nga gëj naa teg parce que léegi pour ma génne faa mu nekk mbir mu ko jar carrément mooy déedéet génne ay affaire dëgg la léegi bii lay génn sondaasu démb ci émission ba ci 2STV laa bëgg ñu déglu ay mbir yu ma war a leeral aja
question. dama bëgg ñu dem rek ci 3 questions yu ñuy tegle. 3 questions. loolu Pape Sidi Fall Pape dañu xëy ab samedi ñu ni dañu jàpp Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ci wàllu góor jigéen ak li nga xam ne moo di mbiru VIH sida boobee ñu gis xeex bi nga am solo bu loolu boo doon def ci wàllu li nga xam ni moo di xeex góor jigéen ak lépp loo xam ni dafa méngoowul ak jikko yeeg li ñuy xaar ci ñun jamono jile loolee ban jàngat nga ci am ci jamono jooju nga ko déggee. waaw jàngat bi ma ci amoon day ni ma ko waxee Hajara parce que moom def na ci émission Hajara de 2S. Hajara Bonardi sama première jàngat. mooy déception. parce que wax dëgg yàlla ay kàngam lañ yoo xam ne séntu woon naa leen feneen fa dul ci lii. une grande vedette du petit écran. ñëpp apprécié ko sa courtoisie son large sourire. suñu xarit la aussi. Pape Cheikh. parce que moom a jëkkaloon def le 6 avril 2008 bi Latif décédé à cette date-là. la première célébration de l'anniversaire de son décès Pape Cheikh moo ko defoon. ma kontaan ci ba woo ko jotuma ko ma daal di woo Mbaye Garmi ma ne ko Pape Cheikh il est en studio apparemment mais bu paree ne ko famille bi yëpp ñu ngi koy gërëm. ci ni mu sargalee Latif kon suñu waay la. moi je fais partie des 10. ok li ma njëkk a teg. Sénégalais dinañ dégg Mame Matar mu dugg ci benn piège boo xam ne journaliste daf ko posé benn question xamal ko ban réaction la amoon bi ñu arrêté Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé et compagnie mu ne déception man affaire bi daf ko bett daf ko jëlee kaw ndax vedette bu toll ni notamment Pape Cheikh Diallo xaaroo ko woon ci yu ni mel nii moo tax affaire bi jël na ko kaw ndax ñoom dañoo amoon ay lien ba d'ailleurs mu salué en 2008 bi magam bi mu génnee àdduna Latif Pape Cheikh Diallo bokkoon na ci anniversaire bi ñu ko njëkk fësal en 2008 ñu kontaan ci lool ba bi ñu ko bëggee jotuñu ko si gar mi lañ jaar pour remercier ko yaa ngi dégg de toppal chronologie wallaahi toppal li ma lay wax dañuy kon ne fii lenn moo ci ëpp solo mooy laaj nañ ko ban réaction nga am bi nga déggee arrestation bi nga dégg ñu tudd leen ci yu ni mel nee na déception lu ko bett loolu nga dégg ñu kon ne sondage mbetteel oui ñu dem ci leneen xaar ko ba mu ñëw léegi laa jógee bureau. waaw loolu moom dëgg la ku ne da ngay am sa conseil juridique léegi presque vingtaine de personnes yi ñu jàpp presque 20 personnes yooyu ndax ñu ngi ci liste bi nga yore ñoom ñëpp xanaa déggoo ma ne la non seulement ñu ngi ci liste bi am na ñeneen ñu war a daanu. léegi ñeneen ñi war a daanu ñooñu waaw ñi fi toog léegi di wax war fii journaliste bi jàpp na ko ci pièce bi mooy lan li ma njëkk a teg Mame Matar nee la déception la bett na ko ci Pape Cheikh Diallo ñu koy tudd ci yu ni mel ba jàpp ko ci mox Djiby Dramé nekk na lu ko bett trop léegi ñu avancé tuuti ndaw si posé ko waat ko beneen question ne ko ndax ñi jàpp ñëpp bokk nañ ci liste bi nga yor mu ne ñi jàpp ñëpp ñu ngi ci liste bi kon nan la war a mën a nekkee déception 20 personnes waaw nan la war a mën a bette bu fekkee ñu ngi sa liste bu fekkee am nga liste ñoom ñu nekk ci liste bi ñu jàpp leen nan la war a mën a bette ay père avant bi sax defoon na sorti mu ni ba ñu jàppee Pape Cheikh mu ni bett ko waaw c'est bett ko loolu moo tax c'est ay série d'incohérence bi mu def sans limite voilà série d'incohérence série d'incohérence dañuy gis ne paa bi démb dafa réer maa koy seetaan nii gis nga dama koy seetaan duggaat ci la parce que télé laa doon seetaan ni bu defee ñun naka sulu noonu ma dem sama téléphone dugg dagg teg parce que man noonu laay seetaanee mbiri yaa ngi comprendre série d'incohérence te des na Pape kii Pape Sidi Fall jàpp na ko après jàppaat na ko ci loolu déglu ci liste ba. ñu ngi si liste bi. voilà est-ce que yow Mame Diambara yaa xamante ne yow xam nga ne liir nga leen te yaa ngi leen ñuy gis. mais loolu dafa am incohérence am xam nga lan la Mame Matar wax. mais nekkee ba joxe nañu turam ñu ngi ci liste bi sànq ma jigéen daf ko laaj kaw Pape Cheikh mu ne daf ko bett il était surpris. mais yow boo gisee liste bi kay xam ne kii mu ngi ci liste bi est-ce que Mame Matar aussi li koy wax. ba ma bettee du léegi de. le fait que mu nekk ci liste bi ci la ma mës a bett. waaye dama defe ne xëy na tuub na. fii gaa ngi xoolante ñuy xoolante lan moo tax ñuy xoolante parce que réer na ba pare indiwaat nañ ko ci loolu mu naan way ba ma bettee yàgg na maanaam bett bi du bu bees bett bu yàgg la woon maa ngi mën ta ñàkk parce que pas bi ci incohérence la nekk ba pare démb lu mu waxul Sonko amul nekk ci incohérence te li mu wax dara amu ci des na beneen bu ëpp doole waaw kay bi ëpp doole laa lay tegal nii liste bi yokku na wala yokkul ci diggante voilà liste bi nag li waraloon sécurité bi ma am ko il fallait me mettre ko à jour balaa ma koy jox sécurité yi 650 la depuis 2019 ba léegi xam nga 7 ans la am na ñu décédé am na ñu tuub parce que am na ci ñaar Latif moo leen téye si loxo yóbbu leen ba ci Serigne Makhtar Diop Mouhsin bu Ndar sama kanam la leen tuubloo à 3 heures du matin ñuy wàccu deret nous on avait peur mu ne non
xaatim bee metti waaye fii lañ jógee dootuñu koo jege. am na ci kenn koo xam ne dafa changé complètement léegi Bilal la day nodd ci jàkk. kon dootul 200 650 c'est 635. ah wàññeeku la. waaw parce que am na ay décès am na ñu tuub. dëgg la te ku tuub amuloo droit di ko ci dugal. alors yàlla na ko yàlla jàppale. amoon na mu ne Mame Matar yàlla na ko yàlla jàppale. 635 la léegi. Mame Matar fii maanaam li mu fi wax fii nii lu doy waar la Mame Matar wax. Mame Matar nee na. oui liste bi depuis 2019 la. 650 la woon. léegi ci diggante bi. am na ñu tuub. d'ailleurs sax ñenn ci ñuy tuub Latif Guèye mi nga xam ne moom mooy magam. Latif moo jàpp ci loxo yi ñu ànd ñu dem yóbbu leen ci xaw ma sëriñ lan ñu tuub. am ñoo xam ne léegi daanaka ay Bilal lan dañuy nodd ak yooyu. mais li xam nga lan moo ci ne incohérence bu rëy bu. Latif 2000 wut ba gaañu. ca laa bëggoon a ñëw ak yow nii pour laaj la Latif ban la gaañoo. Latif waay du Lopsis waay ay tappale la. ay tappale est-ce que aussi waxul beneen Latif Latif Guèye magam wax na lu leer fii. vidéo lu leer la woon Jamra. est-ce que du turandoom déedéet Latif magam la il a précisé magam. mais ki génn àdduna depuis bàyyi sa caaxaan moom génn àdduna depuis xanaa incohérence la non maanaam non Mame Matar démb dafa la nekkoon ci benn terrain boo xam ne ndax bañ gi bañ Ousmane Sonko par rapport yi kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati mu bëgg dugg ci loo xam ne moom sax day dugg day diig xam la lay firnde mais sëñ bi bu dee dégg rek saa waay liste yor ko liste bu tax ñuy wax kii bu yor yoree ko liste da koy mettre à jour liste boo xam ne nee nga 650 la 2019 650 nga ne léegi 635 la léegi dama lay laaj Mame Matar Guèye poste bi ñu dugal nii sànq nii daa yàgg. déedéet 635 moo fi ne. 650. 650 moo ci ne. beneen mbir. kon ñooñu seen tuub bi gaaw na de bañ ne fi ay Bilal. 15 personnes yi ci une semaine bi ñoom ñëpp tuub nañ ci 15 personnes yooyu ñii nekk ci Bilal ñi nekk kii tuub na ba nekk bi ñii Bilal dem ci sëriñ bi defal leen te Latif ma ko yóbbu waaw Latif ñëwaat na ci diggante bi Latif jóge na fee extraordinaire Latif jóge na fee ñëwaat daal di ànd ak gars yi ñu dem tuub vite fait taf ñi tuub am ñu ci nekk ay Bilal vite fait nga nekk ci Bilal ci diggante bi am nañu ci gaañuwaat tamit ci diggante bi ñenn ñi gaañu ci Latif delluwaat technique s'il vous plaît ngeen ñëw xoolal ma écran bi xool li ma la wax rek lii bi ñu koy dugal 650 bii nii lii dafa yàgg mu ngi noonu léegi dimanche léegi jàppal dimanche ak léegi am na ñu ci tuub 15 tuub nañ am ñu ci gaaju 15 yi am nañu ci dee ñenn ñuy tuub am na ñu ci nekk Bilal jamono ji am na ñu ci nekk Bilal ci jàkk 15 yooyu daal war nañ ko Télé bi. vérifier jàkk yooyu war nañ koo vérifier waaw jàkk yi ñenn ñi nekk ay Bilal jamono ci diggante bi war nañ ko vérifier ak aussi tamit ki Latif ñaar yi ñu ci jël waaw Latif lañ ramené waat c'est ça. le revenant Latif mi génn àdduna il est depuis revenu des morts yàlla na ñëw ko suñu jël borom ñaar yërëm xaare ko àjjana firdawsi depuis 2008 Latif moomu si liste bu existé n'est-ce pas depuis 2019 650 yooyu nañ la ci Latif mën a ñëwaatee téye ci ñenn ñi seen loxo pour mën leen a yóbbu pour ñu tuub ma de maa ngi ñàkk sax démb dama koy seetaan dama koy seetaan gàcce gi ma jàpp ay reetaan daf may jàpp dama koy seetaan ay reetaan dama koy maanaam ay reetaan damay jàpp ba nga xam ne da ngay Allahu akbar da ngay seetaan paa bi xam ne en réalité bu dee dëgg rek liste bu sérieuse paa bi yor ko liste bu sérieuse bu ko mettre à paa jour bi yoru liste bu sérieuse dina ko mën a joxe liste bu sérieuse paa bi yor ko beneen mbir paa bi day wax dara ba pare demaat ba ci biir wax le contraire parce que paa bi bu la gëmloo ne way ñoom Aly Ngouille Ndiaye bi mu fi nekkee liste bi ci boppam dalal na ko waaw demoon nañ ci ñoom dañ koo convoqué woon ba mu ne du section de recherche du nangam ministre bi si boppam moo ko convoqué woon bureau ñu toog mu wax ko association yi xam ne n'est-ce pas jox nañ leen kii autorisation xaw ma récépissé ñu daal di doxal ak yu ni mel wax lu toll ci 16 ak yooyu noonu nañu ci sonal sax Jaaji Diouf Jaaji Diouf sonal na Jaaji Diouf lool Jaaji Diouf la sonal te nee na masul wax liste de waaye tudd na tur Jaaji Diouf daal lay tudd ak ki Jaaji jigéen Diouf ñi tudd na ko jigéen ñi lesbienne yi kii moo leen jiite mami xaw ma nam xaw mami lan mami xaw ma lan mu ngi sama kii bi def naa ko fii ba mu ko waxee dégg bu ñëpp xaaxataay te nee na moom masul tudd liste de waaye tudd na Jaaji moom Diouf ña leen jiite moom da leen di tudd te sonal Jaaji Diouf jiite liste lool yaa ngi imaginer Mame Matar Guèye mu la wax ne ñoom pare woon nañ pour publier seen le 12 avocat février voilà c'était le 12 février 12 février bii nii la laa yàgg
li yàggul ci diggante bi 15 personnes. waaye lii bi ñu koy publier ñëpp koy fàttaliku. 15 personnes retiré wu nañ ci 650 yi. léegi ci diggante bi ñu bari génn nañ ci ñu nekk ay Bilal ak yooyu noonu. tamit ki xam ne moom mooy Latif ñëw na enquête ñeneen ñu dem. ñu dem te ba léegi ñu ngi ci février. ba léegi ñu ngi ci février. waaw loolu yëpp février des na ba léegi mosul jeex. léegi Latif kii nii nu mu tëddee Mame Matar Gueye moom moo la gëmloo ne wëy wóorul ndax wax na ko Adamo bi ko Adamo waxee ne ko jox ma liste bi mu ne ko déedéet liste bi autorité yi laa koy jox du yéen yéen a ko war a yor mais ci loxoy autorité yi la war a dem léegi loolu moo la ko teree jox autorité yi kon ci autorité yi la war a dem warta dem ci place publique bi ñu ko fay teg léegi lan moo la teree def comme li Chérif Ibrahima Aïdara def mooy lan nga am lu la leer yor ko doo dem di ko teg ci espace public bi parce que boo ko tegee rek danger ngay teg yow li ñu naan mise en danger de la vie d'autrui day ñëw 307 bis article boobu noonu day ñëw boobaa yow sax sa famille sax yaa ngi leen mettre en danger parce que mën nañ ñëw attaquer sa famille wala ñu attaquer la mais aussi ñi nga tudd mën nañ dem attaquer leen comme ce qui s'est passé à Fadia. très bien mu ngi noonu ak li xewoon Kaolack gis nga kooku bañ demee sulli néew bi def ca lañ ciy def ak yooyu noonu parce que sénégalais yi maanaam suñu conscience ñoo mënta d'accord ci loolu bu ñu déggee ne diw rek weddi laayal borom bin bi nii buñ déggee nii yow la rek moom am nga problème la xew fële ca Tiwaawan gis ngeen ko aussi tamit léegi tey jii bu fekkoon tey jii Mame Matar yor na liste bu sérieuse c'est très important parce que c'est très facile yow as mën nga fay toog bind sa 50 personnes ci benn liste bien sûr Tara mën na toog fi bind 80 personnes ci benn liste ñu bind ñun ñëpp suñu liste mais est-ce que liste bu sérieuse la est-ce que liste boo xam ne en réalité am na luy leeral ne ña ca nekk mbir mi lañ léegi Mame Matar Gueye bu gëmlee loolu n'est-ce pas gëmlee loolu Adama moo ba pare toogaat démb ci plateau bi ne wëy wóor kii di ko gëmloo ne kenn ci invité yi ne ko ba tey wóorul Mame Matar boo ko publier woon sax wóorul li nga def noonu la bul ko publier parce que boo ko publier woon nit mën na laa porter plainte muy dëggal naan waaw kon li nga wax amul bu la nit di la ci porter plainte nga war a dem wuy ji yoon di la daan day signifier ne yow da nga def diffamation day signifier ne yow da nga def diffusion de fausse nouvelle day signifier ne da nga def dénonciation calomnieuse kon li nga yor yow wóoluwoo ko li nga yor wóoru la ne am na te aussi bu fekkee jaaji xaw ma jaaji Diouf moom association bi mu jiite aide te moo am 650 waaw moom kon ñeneen ñi fu ne jaaji est-ce que existe na dëggantaan jaaji boobu man de xaw ma jaaji xaw ma koy jaaji ah jaaji existe na mu ngi wax naan mu ngi dem ay France xaw ma ci yan télé yooyu di wax nekkatu Sénégal waaw mais moom fii quand même jaaji moom napp na ko jaaji kum téye parce que dafa affirmé wu ne moom góor très bien dafa wane jaaji kum téye ci loxoom la waaye ñeneen ñi amul kenn ku mu ci téye balaa maa dee rek Mame Matar Gueye ne la ñi jàpp ñëpp ngi ci liste bi loolu mën na maa rey xale yi ñu ci mujjee jàpp di waa kër Mame Ndiaye Savon biñ juddoo daa yàgg ñoom Zal Mbaye waaw bu dee nañ waxal dëgg yooyu biñ juddoo yàggul amaana sax biñ dalee feeñ ci écran yeeg yooyu biñ duggee ci wàllum showbiz yeeg caaxaan yeeg yooyu amaana sax yàggul Mame Ndiaye Savon mii leen jiite bi nga ko xamee yàggul kon liste bu lan moo tax Mame Matar tey jii buñ jàppoon kenn gannaaw kër gi nii bañ exposé ba ñëpp xam ko boo laajee Mame Matar ne ko ci liste bi la moom effectivement dina leen mu ngi ci liste bi moom ku jàpp buñ ko laajee mu ne mu ngi ci liste bi liste boo xam ne kenn mënu koo gis léegi ñu ngi ci liste bi Sénégal ngay liggéeyal da nga dàq wàllum homosexualité mais lan moo gën a yomb jël liste baa ngi nii téye xëy jël sa oto bu fekkee am nga oto boo amul nga jël taxi daal di doxantu ndànk waa Kër Massar jamono ji liste bu ñuy gis liste maanaam mën nañoo ñëw jël sa liste gendarmerie bu Kër Massar si liggéey bi fi ñu ci toll nii liste bu sérieuse boo ko yoree boo deful ndànk ñu fekk sel sax jël mën a dem ba ci ñoom jox ko ñu liggéey te yow sax doo ci feeñ mais jamono ji yëpp nga moom ñu nii rek moom buzz bi Mame Matar ak liste bi Mame Matar ak liste bi star la mooy star bi nga war a leeraloo parce que temps yooyu feeñatoo léegi nga téye liste bi bëgg cee feeñ ci konde Ousmane Sonko nag génne siffler la fin de la récréation bip waa bip ñi ñu ko joxoon moo tax affaire metti na ko nag ba xam nga dafa teg dem mu naan man sax li ma doon def pare naa dama leen naroon wax pour ñu arrêté ne naa naroon wax élément bi nee na jaratul quoi ñu koy garder parce que li mu ci bëggoon mu doon liggéey ba mu ko bi mu taxoon mu soxla leen mat na ba pare mu waxaat leneen loo xam ne ndeysaan Ousmane Sonko daa baax rek du ko mos a topp ci yooyu mooy le fait que mu ne Ousmane Sonko léegi ku wax ci wàllum homosexualité daf lay attaqué nañ waxante dëgg est-ce que loolu lu am la gisuñu ko vraiment mais fin bee dàq bi Pape Djibi nu mu tudd sax Pape Sidi bi mu ne da ko bëgg a jubaale ak Sonko bañul de dañoo xuloo ñoom ñaar ah li xew nii kat moom xuloo la ko jàppee moom am lu ko mere dañ ko wax dëgg mu mere te est-ce que xam nga benn mbir assemblée ba léegi Sonko tuddul turam déedéet Sonko daa wax li muy wax Mame Matar moom ko wër fépp wax moom xar bi mu bàyyi bum bi saawaay ne ko dama lay jubaale aussi ak Ahmed Cissé xam nga Ahmed Cissé bokkoon na Jamra après attaques yi mu doon def ak yooyu noonu mu ne kooku moom du jubaale ak moom mukk mais bu dee Sonko moom pare na moom
d'accord kon loolu xam nga lan nga ci jàng moo ci jàng. yii yëpp boo bëggee waxtaan ak nit wala bu fekkee da nga bëgg nit ki ngeen am noo leen waxtaanee wala ngeen négocier ci dara mais da ngay ñaan audience nga dem toog nit nga waxtaan ak moom mais da ngay toog fi ngay toog di attaquer nit ki pour nit ki répliquer nit ki faalew la lijjantiw la mais dafa xam ne lii sécurité publique la lii bu ci Sonko waxee parce que sécurité publique la te mu nekk premier ministre loo tax mu wax moo tax buy wax du tudd tur moom ci fee yi lay yem léegi après yow yaa ci bëgg buzz plateau bu ne ñu mën la faa invité nga mën a dem di leeral waaye leen daal war na koo leeralaat nga génn xamal ñu Latif kañ la génn àdduna ñun ñu xamante bu fekkee nekkatul 2008 ñu gën a comprendre bu fekkee liste bii mu wax nii donte démb nee na 2019 bu fekkee nekkuloon 2019 86 la woon na ko leeral ak xale yi nan lañ ci mën a bokkee ci diggante boobu noonu loolu war naa génne gën koo leeral pour Sénégal yi gën a comprendre bu fekkee liste bi jamono ji ñu ko génnee nii 12 février bi ngeen wane nii diggante bi gars yi tuub nañ fi nekk ay imam ñi nekk ay Bilal ak yoonu mel kon tuub moom nekk imam ak Bilal moom mën naa xaar ba mu dese ma 2 ans yooyu ma dem zéro ko wala 3 mois dem zéro kon am na loo xam ne c'est pas rationnel am na loo xam ne c'est pas cohérent borom xel yi la doon waxal borom xel yi xam nañ lépp dañ koo bàyyi ci biir rek ndax dafa nekk mag moo xam ne fa tabarakallah si yi rek lañ koy xamee nañ koy bàyyi mu moom espace bi pour mën ta wax ay rango ay nangam mu lekk espace bi yëpp yii nii période am la lii période am la lii mooy période am genre yu mel nii sujet yu mel nii mais Ousmane yàq na ko période am la waaw am na lu ci yàqu nag non dafa ko yàq parce que Sonko yàqal na ko liste bi waaw dafa ko yàqal vraiment yàqal na ko liste bi mënoon na ko baax liste bi rek liste Mama